jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéenee safoo chaîne bi di Buzz Actu 221 tey jii comme ni ñu ko defee saa su ne ndaw Ousmane Sonko yi kenn dootu leen na tàmbale seen jàmbaar seen Pastef seen dogu seen détermination ba sax ngeen dégg ñu ne Pastef les patriotes ñu am ay ñaari ndaaraan yu am solo kii nga xam tey jii moo téye micro Buzz Actu 221 bi di wéy turu le roi Kébé le roi Kébé nuyu nañ la fi nga xam moo di Buzz Actu 221. ñu ngi lay fay bu baax a baax yéen waa Buzz Actu 221 tout d'abord ñuy wax alhamdulilahi rabil alamin di sant yàlla suñu borom di julli si yonent bi di sant suñu ñaari waajur di sant sama sëriñ Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass Baye di wax merci you thank you suñu leader muy sëriñ Cheikh Seydina Ousmane Zo Noreyni Sonko mu sell mi waaje ca Cap Manuel di am contentement trop de vous recevoir ici di nuyu cher internaute di leen wax ne tur bi Babacar Kébé la ñu gën koo xam ci le roi Kébé from Saloum bokk ci membre JPS Kër Massar Sud avec notre maire Bilal Diatta nekk tamit membre aussi ci Pastef ICAT parce que ku jàkkaarloo yéen di wax yéen étudiant la ci l'université Cheikh Anta Diop de Dakar à la faculté des sciences économiques et de gestion FASEG. Macha Allah. di am contentement trop d'être parmi vous di wax merci beaucoup. macha allah am na solo le roi Kébé tey jii joxal micro bi ki nga xam moo di El Prési El Prési nuyu nañ la dalal la bu baax a baax. waaw kay ñu ngi lay fay bu baax a baax bon man la El Prési bokk ci JPS bu an Bel-Air maa ngi nuyu suñu coordinateur muy Justin Correa di am contentement bu baax a baax di wax ci scène bi nga xamante ne moom mooy Buzz Actu 221 di ñaan yàlla lépp luñ fiy wax rek mu doon li nga xamante ne njëriñ lay doon incha allah El Prési tey jii dañuy commencé ci yow dafa am benn tur bi nga xam ni dañaa gis ni dafa am ci Pastef les patriotes ba pare muy Ousmane Sonko ñu naan président Ousmane Sonko lan moo indi sa tur ba yow ñu naan la El Prési. bon tout d'abord damay am contentement bu baax a baax ci question bi nga posé parce que dafa am solo El Prési bi nag jàpp naa ni nekk na loo xamante ne bi ma koy tuddee sama bopp boobu xaw ma woon le président Ousmane Sonko xaw ma woon lu jëm ci ay Pastef maa tuddee woon sama bopp El Prési parce que man dama nekk nit koo xamante ne bopp dama bëggoon à chaque fois rek di jiite ay mouvement ba ci école yi ma daan nekk yëpp dama daan jiite ay responsabilité donc loolu moo demoon affaire de leadership yooyu moo taxoon ma dem ba tuddee sama bopp El Prési nekkoon nag ci réseau yi doon def comme ni que sama moroom jeunes yu bari doon defee parce que réseau bi ñuy wax TikTok tey amaana tey sénégalais yu bari foofu lañ ma xamee bon li ma dugaloon ci réseau yi nag moyen pour divertir la moyen la aussi pour wax sa soxla waxtaan ak nit ñi nga am benn ouverture dans le monde quoi loolu moo ñu dugaloon ci réseaux sociaux yi am ci ay followers nag gars yi di ma toog di ma suivre ma dem ba ci biir nag découvrir le président Ousmane Sonko découvrir son projet mu nekk lu am solo mu nekk koo xamante ne mu ngi woote loo xamante ne ñun bi ñu daan nekk école depuis bi ñuy nekk école ba tey ñu ngi ñu doon jàngal suñu histoire wu Sénégal mais histoire aussi Afrique ñu xam bu baax a baax leader yi nga xamante ne jaaroon nañu Afrique yépp doon woote benn projet bi nga xamante ne moom la ñu gis ci président Ousmane Sonko ñu xam histoire bu baax xam ñi ci jot a jaar fan lañ mujj ak sacrifice yi ñu daj yépp ba ñu découvrir loolu ci président Ousmane Sonko nag te ñu yàggoon am yaakaar ne que ni ñun dinañ mas a am leader bu mel noonu ñu gis ko ci président Ousmane Sonko te ñun dañoo yàgg inspiré aussi ci leader yi nga xamante ni ku ci mel ne ay Thomas Sankara ñoom Patrice Lumumba
gars yooyu noonu ñoom Lumumba ñu dem gis loolu yëpp ci président Ousmane Sonko ci laa ne ñëkk bàyyi lépp lu ma doon def ci loo xamante ne caaxaan la jëmalu réew mi kanam concentré wu ci projet bi nga xamante ne moom le président Ousmane Sonko porté te projet boobu nekk projet bi nga xamante ne tey war na man bokk li ma gis war na bépp jeune boo xamante ne tey yaa ngi woon ci réseau yi nga bàyyi lépp loo doon def rek concentré wu ci projet boobu noonu man bi ma demee ba découvrir ne que li ma nekkoon amul njëriñ yóbbuluñu ci kanam ci laa concentré wu ci projet bi nga xamante ne moom la président Ousmane Sonko indi ci la concentré wu ci programme bi nga xam moom la Ousmane Sonko indi mi projet bi première fois ba nga njëkkee def sa compte TikTok pour convaincre sa morom jeune woo leen ci projet bi Ousmane Sonko woote nga nar a taxaw nekk beneen el prési ci lu jëm ci wàllum politique noonu est-ce que loolu mën nga ci ñëmal tuuti rawat na ñi nga xam ñoo lay topp au début affaire bi xawoon na doy waar parce que nit yi nga xamante sa communauté bi nga yoroon ci monde TikTok bi ñu xamee woon la ay affaire de divertissement affaire de délire nga jékki-jékki orienté wu nekk benn chroniqueur di wax ak ñoom di leen éveiller di def éveil des consciences day xaw a doon benn surprise ci ñoom ba tax na commentaire yu bari am na ñoo xamante ne da nga doon gis ñu la laan yow xam nga di la jéem a dammati say tànk quoi yow yaay kan yow mii fi doon fecc barki démboo Njaay yaa fi nekk tey naa ñuy ko affaire yooyu xam nga mais man damaa jàpp ne man peut-être ñoom comprendre gu ñu domaine bi ma nekkoon man ba jóge fa ñoom peut-être foofu lañ nekkoon léegi nag mu nekkoon benn travail boo xamante ni il fallait que ma continuer ci gëm li ma doon comme ni ko suñu leader gëmee ba convaincre ñu ñun ñi ma gëm loolu nekk ci chaque jour xam nga di gëstu le président Ousmane Sonko di ko topp ci ay projet am ci livre am ci waxtaanam xam bu baax a baax enjeu bi am ci monde bi tamit ma topp ci gëm ko ba gars yi tey ñi nga xamante ne tey gëm nañ projet bi dem nañ ba xam ne li ma nekk di doxal loolu mooy li nga xamante moo gën ci ñun ñoom ñëpp ñu fekk sama ba tey jii nii tey ñu xamee ma ñëpp xamee ma ci président Ousmane Sonko le roi Kébé joxal le roi Kébé micro bi le roi gis nañu lim réew di Sénégal dañ daan tiitaroo Cheikh Anta Diop daan tiitaroo lu bëri ci ay universitaire non seulement président bi fi nekk sax am na lu mu ci jot a liggéey ci université waaye ñu dem ba gis feewam mu tëj lii di université rawat na bi nga xam ne tey ji mooy bu Dakar tëj njëkk tëj boobu ba jaar fa tëju des tey en tant que étudiant nga nar a toog benn weer ñaari weer ñetti weer ba tey ji nga toog nar a toogaat ci kanam ba xamagoo kañ lañ ko nar a ubbiwaat loolu première fois bu ñu ko njëkkee def lu mu def ci yow. Bon avant may continuer répondre à ces questions rek si vous me le permettez allez-y sànq dama ko fàtte woon je suis membre du mouvement des influenceurs de Sonko 2024 ma leen di nuyu ñoom ñëpp en passage ci membre du bureau bi ak ñu fa nekk ñëpp macha allah muy patriote yooyu noonu may am contentement trop tontu ces questions parce que ça me concerne parce que man yu jàkkaarloo wax yow étudiant la pour xam naa si mieux informé que quiconque tey lépp lu may tout d'abord lu may wax yëpp ci loolu lu ko waral mooy mal gouvernance te mal gouvernance boobu mooy suñu problème ñun en Afrique particulièrement ici au Sénégal tey di ñun ñu ngi ay ndaw lañu bañ juddoo ba léegi jàng nañu xam jàng ba am bac ñëw à l'université moi qui vous parle man maa ngi sama niveau master 2 maa ngi ko fa ñuq na ñambu ndaxadi lu ko waral mooy parce que toog nañ ay des mois jànguñu gisuñu ku ñu jàngal tey président Macky Sall rien que ci affaire de politique il a sacrifié l'université Cheikh Anta Diop de Dakar tëj université te ba tey ndaw yi nekk ñii ñu ngi nekk ay businessman ñii jël nañ yoonu Nicaragua bi ñii delluwaat nañ Saloum wala les zones les plus reculées pour nekk ci yeneen business yoo xam ne ça leur concerne ñuy exiger wala du ñu demande dañuy exiger ñun la communauté étudiantine que ne président Macky Sall fi ngay jaar wala li nga bëgg wala li nga fi nga bëgg a def li nii jëmal université baaxul nous voulons nga xoolaat espace universitaire delloo si waat ndaw yi si campus universitaire ñu fa nekkoon ñu génne leen tegaat fa ñeneen ñoo xam ne tey dinañ mën a dérouler normalement lu étudiants yi bëgg ñu delluwaat si campus dem jàngiwaat parce que place étudiant ci université la ca amphithéâtre la pour mën a jàngi vrai bon comme ni ñu ko constaté ñun ñëpp ñi am na étudiants yi certes ñuy def ay cours mais am na ñoo xam ne defuñu cours parce que lu ko waraloon yëpp mooy lu fi jotoon a xew ñu koy ñaawlu di ko di mastu ñu xam ne victime lañ ci aussi di wax ne
tôt ou tard incha allah Sénégal suñu Sénégal la te incha allah bu rabbi dinañ am ndam ci li ñu bëgg su neexee yàlla. su neexee yàlla tey jii ba léegi le roi Kébé dañuy taxaw ci wàllu boobu ndax dañuy gis ni kuréel boo gis dina am association wala mu am mouvement wala mu am dara tey jii dañuy gis ni ginnaaw bi nga xam président Macky Sall tëj na li nga xam ne moo di université yi amuñu benn gis-gis boo xam ni tey jii wàllum université yi yëngal nañ maanaam kaas métti nañ génn ñu xam ni kat ñii étudiants yi li Macky Sall def président neexu leen ndax mu mën a delluwaat ginnaaw gis ñu benn mouvement boo xam ne def ngeen ko da ngeen amul woon association ou soit que mouvement wala lan moo tax ba benn étudiant du prof du kenn koo xam yëngatu na ci li mel à part Dame Mbodj. bon certes si am na étudiants yi ci dox. am na ñu ciy wax. ñun ñii moi qui vous parle avec Pastef ICAD bu mu bokk. ñu ngi doon ci am taxawaay mais xam nga parfois espace universitaire wala surtout les étudiants parfois dañuy nekk ci yenn ils maîtrisent beaucoup le terrain que sur les réseaux. parfois ñun avant may ñëw fii di adhérer sur ay réseaux sociaux yi man je maîtrisais beaucoup sur le terrain man terrain bi rek laa doon gën a nekk. surtout kon tey étudiants yooyu noonu tey ñoom ñu ngi ci di ci dox di ci wax mais dafa fekk ne les concernés ñoom ñoo deful benn tànk pour université ñu mën a delluwaat amal njàng mi ci ni mu waree comme li nga ma laajee question bi rek concernant comme tey tëj bi ñu ko tëj nii mu doon loo xam ne dañ koy métti lu vraiment mais lépp incha allahu rabbi gëm naa ne dina ñëwaat à la norme. mais nag on a perdu beaucoup de temps. surtout quoi qu'on peut dire on a perdu beaucoup de temps. surtout am na ñoo xam ne toog nañ une année defuñu ko. am na ñoo xam ne tey amatuñu yaakaar ci université. am na ñoo xam ne tey ñu ngi regretté wul lan lañ jaare woon ci université te loolu noonu vraiment dañ koy ñaawlu trop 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 parce que ñun ñoo nekk l'avenir de demain. parce que tey ministre buy nekk suba buy nekk député wala quiconque wala président de la république am nañ yaakaar ni université lay génnee. ba tey président Macky Sall boobu noonu tey ci université la jëg génne pavillon A boo xam ne man mi nekkoon naa kon tey jarul muy ñaaw rien que en voulant sacrifier benn adversaire politique waru woon arriver à ce stade vraiment war nañu xoolaat taxawaay jëfin yi ak doxalin yi ñun askanu Sénégal surtout mën naa wax de manière générale en Afrique parce que sànq maa ngi koy junj samay wax na ñun suñu problème mooy mal gouvernance te tey kon ñun bonne gouvernance boobu ñu oote ñun mooy jikko parce que comme lu may wax rek su du woon programme kese candidat yi bu ñëw rek mën nga nekk président de la république parce que programme suñu koy tenir ce sont des spécialistes ñooy toog spécialistes en économie en géo nangam en volet bu nekk social extra ñu teg benn programme boo xam ne day mucc ayib bu ko lire sax naan hey kii de su nekkee président dëkk bi neex mais day dem ba toog trahir programme am kon tey ñun on parle plus de programme li ñuy wax mooy bonne gouvernance te bonne gouvernance boobu jikko la te jikko boobu moom lañu gis ci président Ousmane Sonko ba mu convaincre ñu parce que au moins am nañ fu ñu sukkoon na jaar na impôt et domaine 15 ans sans détourner 0 franc kon alhamdulilah jikkoom rafet na tey ba ñu ñëwee ñu amoon ci moom yaakaar ñëw ba certain moment ñu ne ñu kii de du bokk parce que lii moo tax du bokk ñu ne leen waa nangu nañu pro du bokk waaye pro léegi koo ñu bëgg mu bokk mu ne joxoñ naa leen jomaay kon nu may wax ne jomaay mooy sonko mooy jomaay ñi ñaan yàlla ñu jëm ci élection yi yàlla may ñu ndam jomaay jaxaar fay nekk président de tous les sénégalais incha allah tey ji el prési da nga daan wax lu am solo ci wàllum influenceur rawat na taxawaay bi nga xam ne am nga ko ba xëcc nga sa morom yu bëri ci li nga xam moo di langue politique bi Ousmane Sonko bi ngeen yaakaar mu joxañ leen kenn ki nga xam ne xëy na amaan na miin ngeen ko waaye miinoo leen ko comme ni ngeen miine Ousmane la ngeen xaar ëllëg kii di Bassirou Diomaye Faye ak tànneef bi nga xam ne Ousmane Sonko tànn na ko. waaw sa question bi dafa am solo bu baax mais dafa am benn affaire boo xamante ne dama bëgg revenir foofu noonu pour nga mën a comprendre. damaa jàpp ne président Ousmane Sonko suñ koy wax. yéen tur bi ngeen di dégg ñenn ñi di gis jëmm ji. mais ñun bu ñuy wax président Ousmane Sonko du la personne de Ousmane Sonko mais c'est le projet. du la personne de président Ousmane Sonko. mais le projet. d'accord. te parti bi dafa nekk loo xamante ne boo gisee jeunesse bu Sénégal bi yëpp membre topp ko du hasard. ndax gis nañ fi façon leader bu nekk xanaa boo gisee parti boo xamante ne da ngay ñëw ñu may la xaalis. jox la ay teraanga. saa yooyu dem ñu defal la lépp. nga jóge nga gis loolu nekk fa ñukk dem si parti boo xamante ne lépp looy def yow yaa koy defal sa bopp sa poos ngay tibb di ko si def sa énergie
te li ci gën a doy waar mooy parti boo xamante ne boo ci duggee xam nga ni risque yi comme ni ko suñu président waxee rek dee day taxaw kaso taxaw ñàkk sa liggéey taxaw énergie ngay dépenser mais pas loo xamante ne da nga ko si attendre comme revenu donc mu nekk parti boo xamante ne parti bu organisé la ñu am projet gëm ko ndax suñu leader moo tax ñu gëm ko parce que dafa wax jëf ñu gis moo tax ñu gëm projet boobu noonu donc projet boobu noonu tey du président Ousmane Sonko en tant que tel mais le projet kon président Sonko tey bu demee ba jël projet boobu noonu jox ko Diomaye Faye du Diomaye Faye la ñuy gisati de mais projet bi la ñuy gis projet moo tax ñu topp Diomaye li ñuy gis ci président Ousmane Sonko rek moo nekk ci Diomaye moo tax ñu topp Diomaye tey jii bu fekkee Diomaye dafa am kàddu boo xam ni moom war nga kaa jox jébbal ko rawat na Pastef les patriotes seen entourage bi yëpp rawat na bureau bi ban message lay doon bon message comme bu may jox leader Pastef ki nga xam moo di Bassirou Diomaye Faye ak entourage maanaam ñi nga xam ne ñoo yor bureau Pastef ban message lay doon mooy ñu focus rek parce que tey gis nañ jaay doole bi ñu jaay doole non seulement ñu jàpp suñu leader principal muy président Ousmane Sonko dugal ko ci kaso bi xañ ko ay axam ak yelleefam jàpp képp koo xamante ni ñoñam la ndaxte ragal nañ président Ousmane Sonko ragal nañ projet bi ndax projet bi yombul projet bi dëggal la jubal leeral lu ñëpp moom ñëpp jot si te ñi fi nekk mooy système bi ñëpp xam nañ ne dañoo yàgg dëng mosu ñëw jub programme bu ñu mësaan a indi gëmloo ko sénégalais rek defuñu ko respecté wuñu ko te nguuru Macky Sall bi jàpp naa ne moo ci gën a yées ndax non seulement respecté wuñu seen programme ba pare boole ci nag di violer ak yelleef doomu aadama yi di leen jàpp di leen tëj ci kaso yi li si nguuru Macky Sall donc lañ ko gisee nguur boo xamante ne amoo droit manifester te mu nekk sa droit le plus absolu donc jàpp naa ne tey bu fekkee ne am na benn conseil bu may jox leader yi ndax suñu leader tey moom mu ngi ci kaso bi donc du moom tey moom mooy génn di wax ak ñun surtout ñun ñooy identifié wu si projet bi nga xamante ne moom la porté ñun ñëpp ay leader lañ tey le roi Kébé mi toog sama wet moom mooy Bassirou Diomaye Faye man mii maay Bassirou Diomaye Faye keneen ak keneen noonu la ñun ñëpp benn lañ te benn affaire la ñu gëm mooy projet te loolu moo jaaxal ñëpp boo gis mu ngi naan la yéen projet surtout mais projet boobu ñu gëm ñoom maanaam ñoom li ñuy gis mooy ndaw ñi ñu ngi topp benn affaire boo xamante ne xam mais ñii di wax projet yëpp boo ñëwee si ñoom xam nga ne ay nit njaay lañ ndax suñu waxee nga dégg leen suñu jëfee nga gis solidarité lañ xam si ñun bëggante suñu biir ba pare bëgg Sénégal bu meilleur surtout nag li si gën a doy waar mooy ñuy dund si dëkk boo xamante ne gis nañ tey monde bi fu mu toll ndax internet am na xam nañ tey monde bi nan la ñuy doxee en plus am ñu bëri ñoo xamante ne voyagé nañ xam li am bitim réew ñu bëggal ko seen réew te ñëpp xam nañ ne tey pays yi nga xamante ne tey ñoo egg ci niveau de développement boobu noonu tey dañoo am seen souveraineté donc buñ gisee projet boo xamante ne souveraineté la duñ ci ngoy mu ngi noonu loolu moo waral tey projet boobu noonu ñu song ko dooleel ko parce que boo gisee ñu gën ci jàpp fonkaale suñuy leaders yi nga xamante ne ñoo ko porté dañoo xam ne Afrique képp ku masaan a porté projet boobu noonu rek sàqal nañ la pexe moo tax ñun nag ñu ubbi suñuy bët non seulement fixé ko ci leader yi waaye fixé ko tamit ci projet bi ndax projet bi tamit moo ëpp solo lépp projet bi moo ëpp solo lépp le roi Kébé tey jii dañaa gis ni jamono ji ginnaaw yéen a ngi doon def lu am solo muy wër di fexe waxtaan ak askan bi ci lu jëm ci pèlerinage ba pèlerinage boobu nekkoon demoon ba xawoon am tuuti lëj-lëj ak coono gi ngeen amoon sur le terrain jafe-jafe ñu xëy ni Diomaye day dem di uttiwaat ndax matalul en tant que yow tey ji le roi ba nga déggee loo ñu annoncé ko ak métti bi mu mel wër ni mu méttee wax ak nit ki convaincre ko ba mu jox la carte d'identité nga fexe inscrire ko ba nga déggee loolu lan la def en tant que ndaw bon ça me faisait du mal nag pour dire vrai d'ailleurs sax dafa jaaxaloon parce que su ma xalaatee coono bu ñu daj sur le terrain ànd ak ceeg JPS yi ànd ak ceeg mouvement des influenceurs de Sonko 2024 mu nekk campagne boo xam ne fatt fépp la ñuy def bàyyiwuñu dara ramasser tout ba tey dañ loon amal nañ liggéey bu mucc ay boo xam ne dem na ba parti bi gisal ko seen bopp leader yi ba oo ñu téléphone di ñu wax jërëjëf di ñu remercier
vraiment ñu dem ba ni yóbbu nañu suñu parrainage. ñu ne ñu dañoo manqué la ni ñu war a dolli. képp ku xam ne sénégalais la rek. je parle de manière générale tiitaloon ñëpp. parce que ñun doon wax na ñun 12000 personnes yoo xam ne tey nekkuñ ci fiche électorale bi ñu ne ñu ñii yéen indi ngeen ko yéen leen ko récupérer sur le terrain. jël ngeen leen indi ngeen ñun ñi seen parrainage. waaye nekkuñ ci fiche électorale bi. après ça me fait peur. je me dis que man ban Sénégal la ñu nekk. d'ailleurs moi qui te parle. maa ngi am sama pièce d'identité am naa sama carte électeur. mais man xamuma sax ba xam maa ngi ci fiche électorale bi ba su ma demee ci élection yi ni ñuy war a jëmlal ba xam man dinaa mën a voter wala du ma mën a voter. léegi ñun en fait da ngay tiit parfois ci Sénégal. parce que tey mënuma concevoir tey ak parrainage boo xam ne ba ñun bañ ko commencé. parrainage si je me rappelle bien après gàmmu si la commencé. parce que moment boobu mu fekkee à Medina Baye. on parlait de parrainage mais gisuma kenn sax ko parrainé. mais ba Bassirou Diomaye Faye commencé parrainage fii si 111 bi nekk sur le terrain. ak ndax président Ousmane Sonko moo ñu ko joxoñoo ne leen kii mooy sama candidat. ñun ñi wàcc boobu nag Sénégal yi sentir période de parrainage. ñun ñu parrainé ñëw ñu ni seen candidat seen affaire matul. dem leen ngeen dolli mais heureusement Pastef les patriotes dafa am ay cadres. am ay têtes. am ñoo xam ne sont bien préparés et bien programmés. di ci féliciter le team de kii Mbengue Fatima Mbengue. ñun amuloon liggéey bu mucc ay comme ni nga ko déggee de la part de Amadou Ba. ba ñëwee indi parrainage boo xam ne diaspora bi la. indi parrainage boo xam ne tey clé USB bi c'était verrouillé. des programmeurs yoo xam ne c'est dañoo connecté wu partout ba ku bëgg a tijji ñu ne la non. Pastef nag boobu laa leen nangul nag sérieusement Pastef man jour boobu noonu laa chimi sama chapeau taxaw ne Pastef nangul naa leen parce que Ousmane Sonko mu ngi kam manuel waaye moom ngi jàpp njaax mais ndeketoo booy yu mu fa bàyyi ñooy Ousmane mooy booy mooy comme sama mbokk bi lu mu la waxee sànq rek président ñun ñooy Ousmane mooy ñun ñooy Jomaay mooy ñun Pastef du parti état d'esprit la état d'esprit moo nekk si ñëpp moo tax booy bu ndaw boo toogal sax su lu waxee da ngay yéemu na ma attends c'est ça exactement l'esprit révolutionnaire loolu la ñuy dund actuellement du Ousmane du Diomaye c'est nous voulons un changement car nous sommes le changement te inchallahu rabi Pastef les patriotes dirigera ce pays en 2024 bii nii tôt ou tard élection dina am te foofu lay ñun moom du ñu mos a demander ñun Pastef les patriotes ñun boo yi nii duñu demander dañuy exiger conseil constitutionnel yow semaine bi waxal nga wax ni kañ la élection yi parce que passation de service passation de pouvoir dafay am en 2 avril ex-président Macky Sall day dem Diomaye Diakhar Faye day dugg ci palais bi inchallah rabi di demander aussi suñu wala di exiger la libération aussi de nos détenus politiques yi des foofu noonu ku ci mel ni Youssou Colombier Ousmane Sarr activiste Abdou Aziz Goudiaby Fall Paradise et cetera et tant d'autres ak suñu maire Bilal Diatta ñu ngi leen di xaar vraiment suba wala ginnaaw suba ñu génn ñëw ñu saafonteeg ñoom gunge leen ba seen kër ñi nekk sur le terrain mën a campagne bi gagner élection yi am contentement de leen remercier yéen ñëpp vraiment El Président dernier kàddu waaw di am contentement rek bu baax a baax ci dalal gi ñu dalal waaw di ñaan télé bi waaw yàlla yóbbu ko ci kanama amiin kontaan nañ lool di jaajëfal ñëpp di jaajëfal bépp patriote di wax ñu gën a yokk góorgóorlu focus rek incha allah lépp dina baax macha allah am na solo jërëjëf